benn samba booy bu violé benn xale bu jigéen ci anam bu ñaaw ba noppi boom ko muy métit wu jéggi dayoo xam ngeen ni boobu ba léegi ñu ngi ciy wax ak di ko dénoncer. Sénégal nag viol daanaka atte bu doy waar crime la mën nga tëdd fukk ba ñaar fukki at lu may loolee sax am na ñuy demander est-ce que yenn xeetu viol yi du aaje ñu rey nit ki mbaa ñu dellu soit peine de mort ndax du viol kese daf ci boole wala yóbbu wala bakkanu xale bi est-ce que kon lu ñu dellu si peine de mort en tout cas amoon na Sénégal am na ñaar ñoo xam ne rey nañu leen ci Moustapha Lo ak Abdou Nafax waaye boobu la ñu ko jële ci yoon bu Sénégal bu fekkee dañu koy appliqué waat fokk ñu delloo si waat ko waaye utal ko itam ay garde-fou yoo xam ni daañu xam ko ñuy àtte ngir rey la ci gan anam lay doon ak fan la sa degré jëf di toll. question boobee la ñu posé Daouda Mine nekk taskatu xibaar ci groupe Futurs Médias mu nekkoon tey invité matinal bu plateau matinalu TFM dellu soit expliquer bu baax lan mooy peine de mort ak histoire am ci Sénégal ak est-ce que daañu egg ci àtte ku def viol rey nit ñu mën la rey wala déet ñu teewlu njàngatum Daouda Mine. débat bu nga xamante ne dafay ñëw tout le temps chaque fois boo xamante ne am na ay jëy yu mel noonu mu am viol wala mu am ay assassinat wala mu am sax yenn meurtre yu nga xamante dafay am nit ñi da ngay dégg ñu ne way il faut que ñu durcir la loi et consort mais boo xoolee ci sunu arsenal répressif sunu code pénal wax dëgg yàlla ñaawteef yooyu dafa nekk ñaawteef yi nga xamante ne sanction yi ñu ci teg mooy sanction yi nga xamante ne pratiquement ñoo gën a diis fii ci Sénégal tey jii bu fekkee ne da nga jël viol en 2020 amoon na benn jëye bu nga xamante ne ma amoon ca Tamba benn voilé bu nga xamante ne dañ ko violé woon ba mujj génn àdduna ba ñu jógoon ñu ne il faut que ñu criminaliser li nga xamante ne moom mooy viol ba le président Macky Sall fekk leen ci woon ñu daal defoon benn projet de loi indi ko Assemblée nationale ba depuis 2020 le viol est criminalisé au Sénégal nekkatul délit la woon ba 2020 mais léegi crime la muy la loi 2020-05 du 10 janvier 2020 moom moo criminalisé li ñuy woowee viol ak pédophilie depuis date boobu képp ku nga xamante ne jàpp nañ ni yow yaa def viol peine bi nga xamante ne dañ ko doon appliquer sa kaw dafa doublé parce que avant 2020 viol ñu ngi ko doon condamné de 5 à 10 ans depuis 2020 viol ñu ngi koy condamné de 10 à 20 ans 10 à 20 ans su fekkee ni viol boobu nit ki da koo def ci xale bu nga xamante ne dafa âgé moins de 13 ans le maximum de la peine doit être prononcé maximum bi moom mooy 20 ans de prison alors que 10 ans la woon 10 ans la woon ñëw bu ko 20 ans avant 2020 10 ans la woon le maximum de la peine c'était 10 ans 2020 ñu indi ko ba 20 ans article boobu muy article 320 du code pénal bi nga xamante dañ koo réviser en 2020 daal di wax ne su fekkee ni viol boobu dafa dem ba nga xam ne dafa entraîner xale bi wala ku ñu mën di violer également mu génn àdduna à partir de ce moment là dafay nekk réclusion criminelle à perpétuité mooy dañuy tëj nit ki ngiru dundam te bu ñu tëjee nit ki ngiru dundam également mënuñu ko même bu fekkee dafa dem ba ñu bëgg koo defal commutation de peine ñu war ko libérer il faut impérativement mu rester ci prison bi pendant 20 ans foofu nag dañuy xool rek sew bi parce que chaque fois dañu am habitude di wax ni réclusion criminelle à perpétuité moom mooy dañu tëj nit ki ngiru dundam loolu lay undu ci principe bi mais ça veut pas dire que nit ku nga xamante ne dañ ko condamné ngiru dundam day rester kaso ba baa muy dee waaye mooy da ngay nekk am remise wala mu loolu waaw boo jëlee article 699 code de procédure pénale daf ne ki nga xamante ne dañ ko condamné à la réclusion criminelle à perpétuité ñu war ko tëj ngiru dundam dafa am peine de sûreté bu nekk ci 15 ans bu toll ci 15 ans su xasee ba def 15 ans à partir de ce moment là mën na am libération conditionnelle léegi nag article bii nag bi nga xam 320 boobu daf ne même ki nga xamante ne dafa def viol ci xale buñ ko condamné à la réclusion criminelle à perpétuité pour que mu am libération conditionnelle nekkatul 15 ans comme ni ko article 699 tërale mais il faut que day tëdd 20 ans d'abord bu fekkee ni voilà il a un comportement bu nga xam comportement bu baax la ñu doog ko mën a libérer donc juste pour dire que réclusion criminelle à perpétuité ne veut pas dire forcément que nit ki dafay nekk ci prison ba baa muy génn àdduna su fekkee ne am na comportement bu baax en prison donc juste pour te dire que su fekkee ne da nga jël viol
c'est une infraction bu nga xamante wax dëgg yàlla dañu durcir répression bi. ba nga xamante ne mën na dem 20 ans mën na dem ba perpétuité. beneen bi moom mooy bu fekkee da nga jël l'homicide parce que homicide dama am habitude di wax ni te loolu la texte yi wax également ñaari homicide moom mooy faat nga nit. mais faat nit dafa am ñaari façon faatin dafa am homicide volontaire homicide involontaire ñun fii li ñu fi intéressé fii. moom mooy homicide volontaire bi. homicide volontaire mooy faat nga nit te tey ko. te loolu nag faat nit te tey ko dafa am ñaari infraction yu nga xamante dafay am muy li ñuy woowee meurtre ak li nga xamante ne moom mooy assassinat. meurtre mooy lu nga xamante ne rey nga nit là parce que da nga ko dóor mu gaañu amoon nga intention rey ko nga rey ko mais tëkkuwoo ko woon. xam nga te kojuloo ko également def guet-apens et consort su fekkee ne da nga koo tëkk woon avant nga koy rey wala nga def guet-apens avant nga koy rey boobaa assassinat lay doon te si suñu texte yi li fi amoon moo di bu fekkee ne meurtre la condamnation à perpétuité la mais bu fekkee ne assassinat peine de mort la woon jusqu'en 2004 la ñu abolir la peine de mort donc ce qui fait que moment bi may wax ni que mu nekk meurtre que mu nekk assassinat réclusion criminelle à perpétuité la dañu tëj ngir nit ki ngir dundam loolu moo nekk ci sunu ay textes voilà maintenant la peine de mort étant abolie au Sénégal amatul kenn ku nga xamante ne fii au Sénégal mën na véritablement écoper de la peine de mort maintenant débat bi actuellement ni mooy lan est-ce que duñu yokk sanction yi ba nga xamante ne actuellement ne que mu nekk viol yenn façon viol yi wala yenn façon meurtre yi mu dem ba nga xamante ne dañuy war a mun condamner nit ki peine de mort loolu mooy débat actuel bi les avis sont tranchés am na ñenn ñu nga xamante ne pour ñoom jaru ko am na ñeneen ñu nga xamante ne bu fekkente ne viol suivi de meurtre la comme ni ñu koy gisee yenn saa yi. waaw boobu noonu c'est la peine de mort moom moo fi amoon man je me rappelle man personnellement dernier procès bu ma mujjee assister ñu condamné nit ki peine de mort ici au Sénégal c'était en 2004. genre cas bu mel nii la woon. viol la woon. ku nga xamante ne dafa violé woon benn xale ba xale bi dee mu daal di koy tëj ci benn nekk après daw. bi xale bi demee ba yàqu ba commencé ni odeur bi moom moo alak bi ñu dajjee ñu gis xale bi kooku noonu bañ ko jàppee bi ñu koy jugé le Aïssata Rabi Wane à l'époque moom moo dirigé woon cour d'assises fii Dakar bloc des Madeleines kooku noonu dañ ko condamné à la peine de mort c'était en 2004 dañ ko condamné quelques mois lañ ci teg ñu abolir peine de mort au Sénégal ce qui fait que exécution musul am beneen bi mooy Sénégal dañuy wax peine de mort amoon na fi mais Sénégal en vérité on n'a pas véritablement jamais appliqué la peine de mort. kenn musuñu rey daal. mës nañu rey ñaari nit. mës nañu rey ñaari nit c'était en 1967. 67 lañu mujjee exécuté nit. 1967 ñaari ñi ñu fi reyoon kenn ki Moustapha Lo la ku nga xamante ne moom la ñu woon dafa bëggoon a faat Léopold Sédar Senghor benn feetu tabaski kooku dañ ko exécuté keneen ki ñu exécuté waat toujours en 1967 mooy ki nga xamante ne moom mooy l'assassin de Demba Diop ki ñu tuddee stade Demba Diop mu nekkoon maire de Mbour ki nga xam ne moom moo ko faat kooku également dañ ko exécuté donc ce qui fait que 1967 ba 2004 bi ñuy abolir peine de mort ci sunu ay textes ay peine de mort mi ngi ci woon si ay sunuy jugement am na ñu nga xamante ne jugé leen condamné leen peine de mort mais kenn mësu leen exécuté donc ce qui fait que tey même à supposer que débat bi ñuy wax noonu dañu war a indi peine de mort bu ñu demoon ba war koo indi également nañ ko indi mais nañ ko exécuter ça veut dire que nañ ko indi mais nañ ko appliquer il ne suffit pas tout simplement indiwaat ko parce que boo ko indee mooy dugalaat nañ ko suñuy texte mais mën nga juger nit te doo ko exécuter voilà muy Daouda Mine nag explication yu leer yooyu nga xam ne dafa tënku ci wàllu yoon ak ni ñuy toppee nit ki bu fekkee dafa def viol bu ànd ak meurtre nga xam ne daf ko tey def ko sàkku nit ki ba noppi rey ko comme ni mu xewee le 31 décembre bi ñu weesu jëf ju ñaaw jaay li tax ñu yeewaat sujet boobee nga xam ne dañu bëgg ñu commencé di ko appliquer waat fii ci Sénégal ndax nit yi mën a wàññi jëf-jëf yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy gën di remarquer muy yaatu fii ci Sénégal Daouda Mine doon yëkkati kàddu yooyu ci Télé Futurs Médias tey jii ci suba la woon ci